بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين مبوكي ماغي لين دي واخ السلام عليكم ورحمه الله غيناو بما لين نيو كين كو تي نيك تي تروم اك تي سانتام ماغي لين دي نيانال باتاي دي ساكو سين نيان دي نيانال كيب كو خامتاني وقت بي ني واخ اك موم كو فك خات ادنا نين كو نيانال يالا بور موم مي تيغي بيب خات خات يالا نكو يالا تيغيل دي ديلو باتاي دي نيانال بيب واي فيبر بو تدي سي لالو اوبيتال يي ولا مكوي سوخالي ñu ngi koy ñaanal yalla bur bi mom mi safara bepp jangoro yalla neen yalla safara ñu del tamit batay di ñaanal way daw mu julit ji jitt ci keuru deug ñu ngi leen di ñaanal yalla bur bi mom mi nga xamanteni mom moy yeureum bepp jaamam di jéggal bepp jaamam yalla neen yalla jéggal te yeureum leen mbokk yi nak comme ni ngeen ko xamé à chaque fois dañ leen di indi ay sujet yu bes fas yene ko waxtane traité ko sotante ci xalaat ndax mën ci am li nga xamanteni rek moy gis gis bu yaatu ngir mën yitt dindi li nga xamanteni moy mauvaise croyance yi nga xamné société bi impliqué nañu ko wala éducation bi wala en quelque sorte suñu entourage tay nak ñu bëggone leen indi li nga xamanteni moy ndax mariage amour rek doyna ci wala ndax mariage amna intérêt wala ndax mariage amul intérêt ndax souvent damay dégg ñu naan seuyu intérêt mbokk yi ñu bëgg nak ñu taxaw fofu pause bu ndaw ñu di wax mariage ndax ñepp dañuy sey ndax intérêt wala képp kuy dugg ci sey sey ndax intérêt yalla rek tax ba paré ñu décortiquer lu nekk ak la mu andal deug la mbokk yi mariage amour lu ci am solo la waye deug la mbokk yi mariage bép mariage c'est fondé sur l'intérêt manam bép sey bu ñu tak intérêt tax ñu tak ko waaw ñu décortiquer ko parce que ñun bu intérêt du guéré dañuy wax xaaliss fekk na dédé du lool rek ma jox leen misal bu ndaw tay goor bu joggé di out soxna day xol ay critères yu bari yo xamné mom moko engager moko neex ci jigen lool la bëgg ci jigen té lool lay xaar ci jigen tay bu wéré wër ba dajé ku mu ñort ni critères yi mu ngi ci mom ci lay sogu dugg ci mom kon la ya intérêt parce que bu ci intérêt amul won nak mënon na def ku mu jikko for rek gis la am gis nga taru mu am ci yow sentiment mu tak la mais dedet des fois nit ki dina gis sax nga taru dina tak parce que lutax moy intérêt yi mu bëgg intérêt yi muy sam intérêt yi muy défendre ah ki amu ci des fois nit di tak jigen né ah bu amé tar ma jël bu amé diiné ma jël waye bu amé xaaliss bañuma dama damay wax nak ku mu neex de ya tay ngeen bal ma ci wadi mais ah ken bañuko parce que tamit ku nek am nga droit tan li nga bëgg mais li problème bi moy ñun dañuy gëm ni rek mariage waru am intérêt dedet tay ki dem di tak jigen ne dedet bu fébaré bëgguma mom dal il faut que mu wër pelen ma sha Allah koku intérêt tax ndax boko mayon ki nga xamanteni kat wërul amane da ci na ra dépenser xaliss wala bok du ko amal jëriñ bu bari du ci dugg kon lolu intérêt la tay bari na ci ñoo xamni bu seen jabar febaré sa dañ koy abandoner parce que lutax moy ils ne sont pas prêts pour engager ou ak mom pour fajj ko wala pour assister ko moralement wala physiquement nam warul démé non waye nak moy li ñu gis benen bi tamit ci jigen ni tay ni goor di taxé jigen ni dama bëgg kat mu dima togal dima yakal sey silma nek sama yaay dom sama wacce mu topatoma ah suma soxla sama bop du mom moy yalla donc lool ay intérêt la parce que tay bu jigen bobu démone tay ba aptatul mënatuko ñew mënul am dom waji day dem taxi ku mëna am dom ñu waxante deug rek li xew suñu société tay bu ndaw si ñewé né du togg du yak soit kër ga dana yëngu wala waji ut ku koy togal ku koy yakal yoy yëp mën nañ ko négocier waye nak bu démé ba ndaw si tay bu pam né ah sey bi li bok ci wala duma and ak yow ci lal bo moytul sey ba fa lay waxé tass kon luñu ay intérêt la ya des intérêts bien précis dans le mariage benen bi moy sens opposé bi moy jigen bi tay jigen bi ci bari bu ñu dugg ci sey dañ nan duma dugg ci ko mënul yor elles ont raison parce que tay dama wax ni goor démé di tak jigen té dama bëgg mu ñëw sey silma dima togal dima yakal dima topato jigen tamit nonu nga amé droit dem dugg ci ko xamanteni daf lay topato dans le sens que goor bi mom du tok dila togal dila yakal dedet ya ko wara def parce que ne da nga am devoir yalla séparé devoir mais goor bi daf la wara dekkal dekko sang wod comme niko l'islam diglé parce que l'islam lolou la wax selon ses moyens légui lolou intérêt amu ci intérêt la légui bu ko goor bi amul ñu né ku jigen ki dang ko wara muñ par force parce que boko muñu rek moy nitu intérêt nga dedet nous sommes injustes nak
parce que li tax moy toujours pack bi day trancher ci côté jigen moy jigen bi mom goor quel que soit alpha même bu amul dara bu ñewé war na ci mëna dugg parce que kat dafa wara sey ta yalla tax mais jigen bi mom bu taxé goor bu taxé bu astaghfirullah bu ko jigen bu goor bi taxé jigen bi yobbu ko kërëm jigen bi dafa wara def lepp dafa ko wara mata ball bi togg bi fobéré bi lal bi jur bi lepp parce que lum ci manquer rek ñu taxé ko mais si c'est le sens contraire opposé manam jigen bi ne man damay xaar ba gis goor guma meuna yor sama lepp mot ah bo ba dañ koy joxagne dedet mbok yi dama nan ku nek rek am nga droit tanal sa bop la neex tay comme parent bi ni mi préoccupé woni sama dom su no won tay ko xamne meunul ko dara duma ko ci duggal li tax moy tay boko ci duggalé buy jur dom yow parent bi day ñew dila joytu xolu nday ak dom dafa jégué xolu baay ak dom dafa jégué nga gis sa dom bi souffrir borom kërëm mënul ko dara yaay génné sa poste diko jox té nak mayé sa dom ba paré ëlbeutiku diko yor nak mom japp na ni nga téyé ko sa kër té yor ko yakarna moko gëj ba tax na ku nekk waju rek bo togué ci place yenn waju di nga mëna comprendre do critiquer do juger mais dañuy wax ni ku nekk rek yow say intérêt bop dang koy sam ba tax da ngay dëggëte intérêt kenen ki kon buñuy waxanté rek té yalla tax moy say yépp am intérêt muy ci côté ko jigen gi muy ci côté goor gi buñu paré nak ñu pause fofu na dalé taxaw lepp lu ñuy dugg ci aduna ya un intérêt tay l'islam bi ngay dugg sa YouTube am nga ci intérêt moy lan moy da ngay jaamu yalla da nga bëgg baax da nga bëgg sa am pur mais nak intérêt bu mag bi moy da nga bëgg bo déwé kat yalla yërem la duggal la aljana tay bu doon manam dafa melni yeneen diiné yépp manam dang koy jaamu fi ci aduna am def lila neex amul ben interni di bo gaño bo guéné aduna yaakaaro ci dara kon day yombuti mais le fait que yalla tek ay barrière tek ay tay tek ay diglé interni bi moy lan au finalité moy boko défé avec sincérité nga deggu bo guéné aduna yalla gëreum la dans le mariage tamit problème bi ñu am tay moy entre l'amour le mariage et l'intérêt moy nak li ci ëpp solo moy nit ki mën nga ko nop nga tann ko moy nit ki am nga droit nop sa borom kër wala am nga droit nop sa soxna tout temps autant intérêt yi nga bëgg mu ngi ci mom mais tay li ñi gëna sédlu moy amour bobu danaka dañ ko jël tek ko au deuxième cap tay malheureusement man mi di yëngu ci mbirum sey damay tok bu ci yag damay yëngal sama bop bi damay jaxlé damay jommi parce que je me dis que la réalité en est que tay sey ni muy beuri yeungatu sey ni muy beuri problème sey ni muy beuri musiba yep moy amour amu ci ki sey ta yalla tax ak ki sey ta diina tax ak ki sey ta xaliss tax ci amour amu ci da nga dekk nan ah ndaw si dafa am diina dafa am l'islam waji dafa am diina dafa am l'islam dañu ragal yalla donc gisante nañu beugante nañ sey nañ mais nobonté wuñu beugante wuñ ta yalla tax donc nit koku amour jitaluko ci li nga xamanteni moy limu don ut nam nit ki am nga droit comme nima ko waxé tan say critère yépp mais amour bi mo wara jitu parce que dañuy wax mbeugël ta yalla tax mais la plupart mbeugël ta yalla tax bobu ñuy wax amu fa mbeugël conditionné mo fa am parce que li tax ñu wax lool mais nek ay couple and au début mu neex lool lepp neex lepp parfait lepp impec ñu dem ba ci biir waji ay mën mënam wañéku ndaw si wañi mbeugëlam wa manam mbeugël bi légui dañ koy nat defal ko ay mesure 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu waji mbiram wañé ko, ndaw si wañi mbeugélam, wañi limu doon def, wañi ci foylam, wañi lepp. Le sens contraire aussi. Waji bu démé ak ndaw si ba ci yag mu gis ndaw si amna dom, commencé na jëm ak wala nangam ak sangam, mu commencé wañi mbeugélam. Wala tay bi li gëna doy war moy jalousie bi am entre couple, ñaar ñu sey, soxoranté. Allahu akbar. Mbokki lolou dafa am te dañ ko gis. Nga tak jabar. Lu ci ëpp dang koy gis ci goor ñi nak malheureusement fofu la gëna bari nga tak jabar fekk ko mu nekk femme buy am activité et tout nga ni ko do ko fi réussiré projet bu mu na jël rek jël bâton def ko ci ay sa ni ko ci ay ruwam wala yow le cas contraire nga am sa borom kër misé wo dara pour réussite manam li suxat seen bëggel muy amour muy mbëggel bobu ngeen di wax mo taxone ngeen sey defulen dara pour yéko defulen dara pour dundal ko defulen dara ludul défanté comme ñi nek ci naka lañ koy ci ring de box yama def mala def bi melni tulé mali ken du bal sa moy sa morom point wala virgule ku nek lula sa morom def yang koy lijeenti comme alkaati bu taxaw ci digg talibi rek krom nga daal di jël sa bëgg ak sa feuy daal di koy arrêté mbokk yi sey budé non la nara démé mom ndax dina ka jarati doomi dañuy mag ci ay
problème judd ci problème mag ci problème yaru ci problème donc il faut que ñu délo soit suñu xel la dañ wax ni c'est intérêt la non intérêt la c'est normal intérêt am ci parce que intérêt bu ci amone kenn duggu ci kenn mais bu ci intérêt amé ñu ngi sam intérêt mais xol bi lutax duñu ko jël jital ko ak raison bi dans le sens que mbeugël bu sincère bu wër bu wour parce que man suma xolé ma def comparaison parce que des fois comparaison dafa bax pour mëna xam buñu xolé peuple tuba bi nam ñomit ñu ngi jabat li ñuy jambat ñun mais ba tay ñoñu tané ñu xol ñun suñu peuple ñun africain fiñu tek intérêt ak xaaliss ak matérialisme bi no da ngay tit damay wax ni nam tuba bi am nañu matérialisme seen sey tamit mu ngi kala ji danaka comme ni ñu xewa tuba bi takatuñu patati patata danaka ñun ci route bobu lañ nek manam ci yoon bobu lañ nek buñu teggul suñu tan tuba bi ñi tane ndax tay da ngay gis tuba bi dañ dem ba danaka mbeugil dañ daf leena jaral lu nek daf leena jaral outiko fu nek fuñ ko mëna amé xet buñ ko mëna amé daf leen di jaral voyage ba Afrique pour xol clean bëgg deug ta yalla tax daf leen di jaral dem fu nek mais malheureusement tay yu bari ñu ngi def ay mariage contre ethnie ma bul tak ki du sa waso du sa nangam waw gewel la guer la teug la ngeen bal ma ci wax ji parce que moy li ñi gis mariage xedi ebbi wala nangam ak sangam lutax parce que xaliss amu fa de bu fa xaliss amé ciow yoy doko deg conflit d'intérêt yoy doko deg parce que bu tuba bi joggé fé ko ken xamul wasam dañ koy may parce que litax yakare nañ ko alal motax il faut que à un certain moment ñu delu ci wat suñu xel ñu xamné comme ni makoy waxe intérêt fi tuddé ben bon mais xam nga lu bon jital sa intérêt égoïsme lal la japp la ba nga farté intérêt ka ca dess ta fimu nek ni nak lolou lañu gis couple bi bu amé kenn ku gëna égoïste ka ca dess rek moy day sacrifier ki ca dess pour intérêt personnel fofu amour amu fa couple bi dañuy souffrir manque d'amour amour gi dañ koy jël rek da di koy afficher ni rek waaw afficher ko ci WhatsApp bi ci Facebook bi afficher ko publiquement mais buñu duggé sen bir kër yi lañuy dund ak lañuy défanté yow da ngay tok ba ci yag nga ni dit non li mënul nek nit day ñew indi histoire nga ni mënul nek nga jek nga dégg ni histoire bi ñu bëré la koy répéter du ben nit mo koy dund c'est des choses yo xamanteni des fois da ngay jommi da nga na ñi bañu dugg ci sey lutax ñu dugg ci parce que bo xolé yalla ma yalla bal danaka façade rek lañuy am façade rek lu public bi di gis mais buñu duggé sen bir kër yi dundu ñu dara diiné tay yalla na ma yalla bal ñi nan dañuy dundu diiné buñu nekké sen bir kër yi ñu ngi sëgg téléphone bi ñu ngi doxanantu jigen ñaangi sëgg fé sen xaridi bo xolé danaka bo xolé ku ci nekk dal diiné Facebook nga yoré da ngay publier waye pour li ngay vivre sa bir kër zéro ku dajé won ak tay yow né nit ki ah kon ki mo nek ki done publier da nga di do mom ndax lutax moy lamuy publier ak mom nam mel diamétralement opposé motax mbokk yi buñ naxanté nañuy dimbalanté té ubbi wat suñu bëj yi comme ni mako xé yëngalat suñu xélé ak suñu xol yi ta xolaat lan mo ñu fi indi la moy le vrai sens de la vie parce que aduna bi dama wax ni gis nga bu wéso jaamu yalla bi ñi yalla xéewali ñukoy jaamu yalla di ci échapper suñu émotion ak lepp lu mëna doom li ci dess moy mbeugël bi bëggante entre jëkër jabar entre yaay ak doom entre xarit entre l'amour de la vie bëggante suñu biir lool nga xamanteni amul prix parce que dafa am ay choses yo xamné amul ñëk tay nit amna alal lool mais mënul am ko bëgg comme mom en tant que tel sans xaalisam tay nit melna nuko neex mais mënul am ko bëgg tax en général nit dina am alal joju cause ko problème nit dina am tar bobu mu jëne fitna am nek problème kessel koy jural nit dina am lu manam dafa bari ci nit ndaysan yalla jox ko ben xewul ñepp ñeeku ci fekk ni xewul bobu ngeen koy ñewé mom ñewu ci bopam ndax problème lu ko jural ba tax na rek dañ na ñem ak yeen fi ba benen yoon ak seen yeneen taxaw setlu waxtaan ci sotante ci xalaat inshallah di wax assalamu alaykum wa rahmatullah ak seen yeneen vidéo